ñoom ñoo ko créé teg ko pour défendre seen mësa wax léegi nag bii la yàlla nit ndax mën na gàllalu nàmpal mun rek bu la yàlla nattoo nag ñu yar la ci lii foo dem moom nga fa yóbbu bu la yàlla nattoo la ñu jàngalee lii foo dem moom nga fa yóbbu te soo xoolee liy jolli ci réew mi tey jàngale yu mel ni moo ko di bokki kooku li benn ñaareel ba boo àndee histoire nga laaj dana la jox ne Muhammad ibnu Jarir Tabari moo bind li ñuy tuddee taarixu Tabari taarixu umma wa rusul ibnu Jarir Tabari am na tafsiru alquran ibnu Jarir Tabari am na téere hadis borom xam-xam la boo xam ne kenn xamul ku ko gën ibnu Jarir dafa bindoon benn téere tuddee ko ixtilaaful fuqaha bi mu ko tuddee ixtilaaful fuqaha maanaam wuute gi dox ci diggante jàngkati fiq yi daal di ci tudd ay tur yu bëree bëri mais tudd ci Ahmad ibnu Hanbal donte Ahmad ibnu Hanbal école fiq la yore woon mooy jàpp ne école fiq la yore moom am na ci sañ-sañ kuy bind kay loola sa xalaat may ak sa gëstu may moom ngay bind bi ko xalaatam mayee ne école fiq yi muy jàngale yi muy tudd seen wuute gi seen séparation Ahmad ibnu Hanbal bokku ci ba mu bindee téere ba génne ko mu tasaaroo ñu gis ko waa kër Ahmad ibnu Hanbal dañoo révolté wu ci kawam fekk ko këram dóor ko blessé ko gaañ ko ba génnaatul këram ba ni mu xëy dee ngir dóor yooyu kon ñoom ñoo ko rey ngir dóor yooyu bokki ndax lii dëgg la du dëgg te par parloo rek la Ahmad ibnu Hanbal boobu nag soo toppee moom Ahmad ibnu Hanbal boobu nga xam ne ci moom la lii amee bëri na sénégalais yu ne fii tey ci réew mi dañoo jeexital ci loolu te lii ma lay tuddal ci xaasimatu xilaafal Baghdad yi ci la nekkoon Baghdad moo doon capitalu état islamique ci xarnu rabi al hijri maanaam ñeenti téeméer at ci gàddaay yonent yàlla Muhammad Baghdad moo doon capitalu xilaafal islamique lii jamono boobu boo toppee ñi nga xam ne ñooy andi wute tey ci réew mi andi coow yu bari tey ci Ahmad ibnu Hanbal bi la ñu gën di référé ndax ci école yooyu lañ jàngee nit ku ne danaa la li nga nàmp rek moom ngay gàll mënoo gàllaloo nàmp loolu moo leen andil tey ji ñu fekk askan wu toll ni Sénégal 95% ñu ne la musulman même yow boo demoon bitim réew ñu laaj la ko li ngay wuteeg nit ñi da nga wax ne 95% musulman la nga xëy na leen tappit ci réew mi ne 0,% ñooy julli ñu des duñ ay julli ku ko mës a dégg parce que ñoom ñi andi wuute gi motuñu 1% de 0,, lañ waaw bu ko defee yow 95 yooyu ñu génnal la ci 0 na nangam nga taxaw yéen yéenay jullit ñi déggu lañ fi benn imam barke Dembo Ndiaye al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan ci lay référé woone diina ji mat na kon tasawuf bokku ci tasawuf de l'islam nga gis ne 94 Sénégal yëpp ay mutasawifoona lañ nga ne ñooñu duñ jullit bokkuñ ci diina ji foo leen yóbbu sabara ak ku la jox sañ-sañ boobu lii jàngale mii ñu xam ne école al anabila moo koy jàngale ñu bëri ci ñoom foofu lañ jàngee moo jeexital ci ñoom bokk yi